rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. alhamdulilah oustaz kon ñu ngi fii ci Ndoyeen Pël waaw amoon fi benn mission ci ay kër yu doon tàkk en même temps ci den Youssa. ci dénn Youssou waaw waaw en même temps ay kër yu doon tàkk en même temps amoon ay xeer ñu leen di sànni ñu woowoon daara ji ngir ñu def fi intervention léegi yow ban jàngat nga am ci biñ fi ñëwee ba léegi tey incha allah te mooy ñaareel fan biñ fi am. waaw alhamdulilah macha allah xam nga lii moom dafa nekk domaine boo xam ne du domaine professeur mais domaine docteur la docteur seet na ins wal jëbi ba ca des mooy nit dafa am ñeent yoo xam ne en tant que jullit da nga ko war a xam maanaam ñaan yàlla dafa am sant borom bu taarak dafa am jéggulu ko dafa am ak dénk sa borom ñeenti buntu yi ça dépend ci étape bi nga toll ci étape bi ñëwee fi étape bu dénkaane la dañuy dénk yàlla programme bi parce que duñ ci toog mënuñoo surveiller kenn léegi laa fi lekk ceeb bu suur tëdd fii di nelaw kuy nelaw nag mënul garder kenn kon da ngay dénk ki nga xam ne moom du nelaw du gëmant du dajantu ñaan nag moom nit ñi comprendre ñu dañuy ñaan toog di xaar mais jullit moom jógul ci di ñaan chaque jour yaa ngi ñaan parce que saa booy julli yaa ngi jàng Faatiha ñaan la boo ko xamee boo ko xamul ñaan la kon ñaan da ngay dolli rek voilà da ngay dolli mais ñaan moom chaque jour moom jullit a ngi ci parce que yàlla moo ñu ko forcé dogal ko ci ay farata il faut que booy julli di nga jàng Faatiha te Faatiha ñaan la kon nag ci biir kon da nga ciy mën a dolli rek mais bés bu yàlla sàkk yaa ngi ñaan te kon loolu noonu normalement bu fekkee réseau bi normal na carrément jafe-jafe warul am Faatiha warul nangu ci kenn ngay tumaan loolu lu ñu war a xam ne kon nag dafay am ay mbir yoo xam ne boo ko toll da ngay sant borom bi taaraka wa taala mooy nga am yëg-yëgu ni sa borom defal na la xéewal nga sant ko mu toll diggante boo xam ne da nga am yëg-yëgu ni yow kat am nga faay nga jéggalu borom bi taaraka wa taala loolu moo andi tuub nga toll diggante boo xam ne nag da ngay xam ne lii da nga koy war a dénk sa borom parce que moom moo tolloog mun ko surveiller mu ngi mel ni comme ni taxoon na ñëw ci dëkk bi réew parce que ñun jinne yi ñoom ñoo lay gis yow doo leen gis ak sa njaboot 27 araf boo demee ne ko fay fekk yàlla nee na ñoom ñoo leen di gis ak seen njaboot yéen du ngeen leen gis waaye soo gisee yàlla nattoo ñu leen ne pour ñeen ñi nga xam ne gëmuñu mais képp ku gëm yàlla ànd ak wóolu ko lii war nga ko mun voilà mu ngi noonu incha allah loolu moo tax gis nga